sanal kam pison yi moom ba ma leen commencé yar yàgg na lool mënuma sax xam ban année la mais comme instant yii dugg ma woon si pison cadre pison voyageur mais instant yii moom commencé nañ dugg si pison voyageur yi commencé nañ bokk ci ay compétition ci ndawaan yi yarum pison moom man mii sax xaw ma sax lu ma si dugal xanaa yàlla ndax nit moom bu la yàlla defee lenn rek moom doo xam sax lan moo la kii ñoo jékki-jékki rek bëgg pison te temps yooyu noonu luñ doon yar sax mën nañ kaa wax du pison ndax dañ doon jëndantu pison rek dem ba yàlla may ñu lii nag ñu commencé am tuuti si pison voyageurs yi may gis waaw instant moom pison yi moom luñ ci bëgg a gum moom pison defalaguñu ko moom mais ñu ngi siy sant yàlla daal ndax bëgg nañoo dem ba commencé gagné ay national yi bëgg ay compétition yu bëri loolu yëpp incha allah ñu ngi ci ay tànkam daal ndax résultat yi ñu ngi ñëw par nànk-nànk instant yor nañ ci ay pison voyageur yor nañ ci ay karabaté tamit waaw di wax gars yi tam ñu jàppale éleveurs yi rek di wax yenn éleveurs yi mag yi tam ñu jàppale ñëpp sanal xam moom éleveurs yi bëri nañ fi dañ jàppale gars yëpp ku si mel ni baal yi moom bàyyi mu ngi jàppale gars yëpp waaw mais yeneen gars yi nañ ñu jàppale bu baax a baax di jox gars yi ay conseil rek xam ne ñoom ay grand timaag yi yëpp war nañoo jox ay conseil nit ñu mën a toog seen tànk ba am luñ am ndax ñun buñu amee rek sanal kam mu am